بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla yërëmaakoon bi jaglewaakoon bi. لا أقسم بهذا البلد maa ngi waat ci réew mi وأنت حل بهذا البلد te yow yaa ngi dëkk ci réew mi ووالد وما ولد ak ki jur ak la mu jur. لقد خلقنا الإنسان في كبد sa dëgg bind nanu nit ci coono. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد ndax dafa njortu ne kenn mënalu ko dara. يقول أهلكت مالا لبدا mu naan sànk naa alal ju bari. أيحسب أن لم يره أحد ndax dafa defe ni kenn gisu ko. ألم نجعل له عينين ndax danu ko defalul ñaari gët ولسانا وشفتين ak làmmiñ ak ñaari tuñ. وهديناه النجدين nu won ko ñaari yoon yi. فلاقتحم العقبة lu teewoon mu jéema joggi njoggal ma. وما أدراك ما العقبة lu lay xamal luy njoggal ma. فك رقبة mooy xob bi jaam. أو إطعام في يوم ذي مسغبة walla leele ci bésu xiif. يتيما ذا مقربة jox ñam jërëm bu di mbokk. أو مسكينا ذا متربة walla néew ju doole bu di ku ñàkk. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة te fekk mu bokk ci way gëm ñi te ñuy dénkante muñ di dénkante yërmande. أولئك أصحاب الميمنة ñooñu ñooy waa ndijoor. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة waaye ñi weddi suñuy kàddu ñoom ñooy waa càmmoñ. عليهم نار مؤصدة dina nu nekk ci safara suñu dëpp ci seen kaw.